seeg ñooñu commencé dugg ci lislaam ba ci jamonoy Souleymane Racine Baal mi nga xam ne moo sos aw dawla islamique bi njëkk moo ko Abdul Xaadir Kan ca Fuuta Tooro nga xam ne joué nañu rôle bu mag a mag a mag ci saxug lislaam bu dee Jolof it xeet wa fa santoon Njaay nga xam ne ñooy maami Sàmba Lawbe Njaay ñooñu it fexe nañu ba commencé woon di jëfee lislaam ñoom it commencé di jëfee lislaam nga xam ne dañoo mujj wax ne sax kiy jiite di doon buurub Jolof faaw day mokkal alxuraan nga xam ne ku mokkalut alxuraan duñ la considéré nga mën a doon buur ba Jolof loolu tax nag buuri Jolof yëpp dañ daan mokkal alxuraan ki ñuy wax Njaajaan Njaay ñu bari wax ne Abu Bakr ibnu Amr moo di turam ñu ne sax baayam ab arab la ndax baayam bi fathul islami bi amee ci la ñëwoon Mauritanie bi mu ñëwee Afrique nag ci la fa sax daal di fay takk soxna ñu ne yaayam Fatima la tudd ku ñuy wax Ibrahima Sall bokk ci pël yi moo ko jur kon moom pël la ci wàllu ndeyam waaye ab naar la ci wàllu baayam ndax historiens yu bari dem nañ ba wax ne xeetu pël sax li ko indi mooy naar yi ak wolof yi bu ñu sëyee moo indi woon li ñuy wax xeetu pël Njaajaan Njaay moomu bi mu doonee buur fexe na ba lu ëpp ci Jolof mu def ko muy réewum lislaam ba ci côté Cap-Vert bi ba ci côté Gambie Jolof ci sowu jant bi côté yooyu yëpp moo fexe ba def fa lislaam gannaaw bi mu fi jógee aw askanam wéy di doonante lislaam ba Alburi Njaay ñëw nga xam ne mën nañu wax ne moom mujj a àtte Jolof ci buur yi kon loolu li ñu ci mën a déggee rek mooy lislaam lu teel a tàbbi fii ci biir réew mi la waaye réew mi gannaaw bi français yi ñëwee ba commencé nag di xeex lislaam ci la fi lislaam commencé di deltuwaat gannaaw waaye fekkoon na bi ñu doog a dugg ci lislaam ndax bu ñu demee ba buur ñu lay imposer naan la faaw da ngay mokkal alxuraan doog a doon buur booba lislaam kon mën nañoo jàpp ne dafa dellu gannaaw ndax tey doon président kenn sartalu ci nga mokkal lislaam bu la neexee sax bul fer ijji bul xam fatiha bul xam basin waaye du la tee doon président kon loolu as lëf la ci tàbbik lislaam fii ci biir réewum Sénégal waaye it dawlatul aïmma yooyu ma wax sànq muy l'état des Almaami nga xam ne Abdul Xaadir Kan moo ko sosoon wala Souleymane Racine Baal moo ko sosoon gannaaw ga Abdul Xaadir Kan jiite ko nga xam ne ñoom fexewoon nañu ba taxawal dawla islamiya di appliquer l'islam di ci àttewoo nga xam ne dawla bu yàgg la ba wax nañu ne am nañu sax lu mat fanweeri buur yu ci falu ndax fanweeri buur moom fu ñu falu kon loola lu yàgg la am nañu wax ne it Warjaa bi moomu kon mooy ki njëkk tasaare lislaam ci Fuuta Tooro moom moomu moo ngi faatu ci atum junni ak ñeent fukk ak ñaar caati gane jamono ak Seydina Isa alayhi salaatu wassalaam am na it ñu wax ne moom bi muy faatu booba dawlatul murabitini dugg seeguñ loolu mooy idée ñi gëm ne dawlatul murabitini duggaluñu lislaam ci biir réew mi waaye fekk nañu ko fi ndax atum 142 boobu fekk na dawlatul murabituni ak seeguñu woon ci biir réew mi am na it ñu wax ne Aba Darda moomu moo njëkk a tasaare lislaam ci Fuuta Tooro Sénégal am na ñu wax ne dañ koy jaawale ku ñuy wax Njaajaan Njaay nga xam ne Njaajaan Njaay moom moo dugal waa Jolof ci lislaam ni ma ko waxee sànq ku ñuy wax Warjaa bi it wax nañ ne moo ko njëkk a tasaare ci xeetu tukkuloor ni ma ko waxee sànq ci biir waxtaan wi waaye lislaam bi muy dugg si ci biir réew mi fekkoon na waa réew mi ñu baree bari lap ci ay caaxaan ñu baree bari lap ci ay bidaa bokk na ca bidaa yooyu ñu baree bari dañ daan jaamu yi ñuy wax ay xamb tey ñu baree bari dañ daan jaamu sax lu ñuy wax ay garab ndax dañ daan def naan garab gu rëy gu ñu gis wutal ko tur daal ni jinne sàngam moo fi dëkk ba loolu gis nañ ne ba tey moo ngi wéy ndax dëkk bu nekk fexe woon nañ sax ba wutal ko tur woo xam ne turu jinne la bu fekkee dem nga Kaolack dañ naan jinne Kaolack mooy mboose boo demee Fatick ak Gandiaye ñu ne Mendis mooy gumba ga nga dem Nar ñu ne Maam Kumba Banko mooy gumba ga nga dem Gorée ñu ne Kumba Kastil nga dem Bargny ñu ne Ndongol nga dem Tëngéej ñu ne Kumba Lambe nga dem Yoof ñu ne Njaare noonu lañ ko toppee fu ne ñu fexe ba wutal ko aw tur woo xam ne dañuy jàpp ne mooy rab wa di ko jaamu naan boo ñëwee da ngay sangu ci géej gi ak yu demee noonu te yooyu ay aqida la yoo xam ne lislaam d'accord ci àndut ak lislaam ndax dafa wuteeg lislaam amoon na ci it ci ñoom ñu amoon pas-pas boo xam ne lislaam dàqu ko ndax lislaam ki mu fekk muy jaamu xaram
kooku moo gën a yomb sax mu tàbbi ci lislaam que ki nga xam ne gëmutoon dara jàpp ne am na ku ko moom ndax ki jàpp ne am na ku ko moom kooku yomb naa tàbbal ci lislaam ndax boroom xam-xam bu mag di wàlliyu yàlla bu ñuy wax Muhyiddin Ibn Arabi dafa wax ne laxad kuntu xabla al yawmi unkuru saahibi isa lam yakun diini ila diinihi daani waxad saara qalbi xaabilan kulla suratin fa maraan li gazlaanin wa diilun li ruxbaani wa baytun li awsaanin wa kaabatu taaifin wa lawxatu tawratin wa musafa quraani addiinu bi diinul hubbi anna tawajjahat wikaaihi fal hubbu diini wa imaani dafa wax ne bu njëkk bu ma gisaan ku nekk ci jeneen diine ju bokkut ak sama diine dama lay eenal waaye fi mu ne nii loolu set na ci sama xol nee na ku ma gis nga ne ci jeneen diine damay xam ne maag yow ñoo bokk pas-pas ndax lan yow gëm nga ne am na ku la moom ba nga war koo consacrer benn temps ci sa waxtu ba kii jàpp ne jinne ko moom waaye am na temps bu mu jàpp ne war na ko consacrer jinne mi ko moom kii jàpp na ne xeer wee ko moom kii jàpp na ne garab gee ko moom waaye li important mooy nga xam ne am idée wu am na ko ma moom koo xam ne am na temps ci man bu ma ko war a consacrer nee na kooku tey boo ñëwee li ngay def ci moom mooy ne ko jinne ji moomu la yàllaa la moom temps bi mu doon consacrer jinne ji temps bi mu doon consacrer xërëm bi mu wëlbati ko daal di koy jëmale ci yàlla kooku day neex orienté ci yàlla te loolu nag amoon na ci Sénégal ndax amoon nañ pas-pasu xam ne am na buur bu leen moom amoon nañ pas-pasu gëm faatu ndax loolu Cheikh Anta Diop wax na ne loolu civilisation égyptienne la waaye action wàlle woon na ba ci biir réew mi mooy bu nit faatuwaan bu dee kilifa balaa ñu koo suul mën naa def fanweeri fan mën naa def semaine bi yàlla bokk te duñ ko suul lu waral suul gi di yeex dañ koy gasal kàmb gu rëy gëmoon nañu ne nit ki bu faatoo gën yi mu daan toxee fii bu faatoo da koy soxla ci bàmmeel gëmoon nañu ne peignoir bi muy sol buy sangu ji daf koy soxla ci bàmmeel gëmoon nañu ne booleeg lépp da koy soxla ba tax ne nit ki bu faatuwaan day mel ne kuy sëyi ñu koy yeb kuy ñëw da ngay indi benn mbir moo xam ne jàpp nga ne kii faatu bëggoon na ko nga indaaleel ko kàmb ga day yaatu lool lu ne lañ koy suulaalee jàpp ne daf koy soxla ca dund ga muy jëm xam nga kooku kon am na pas-pasu gëm ne ndekete bu faatoo dana dekkiwaat ndekete ki faatu du nelaw te loolu mooy li lislaam jàngale léegi kooku pour nga convaincre ko ci lislaam ne ko dee dekki am na dugg àjjana am na dugg sawara am na kooku day yomb ndax kooku gëm na ne nit ki faatu moom du faatu du nelaw kon réewum Sénégal seeni xel ak seeni bopp ibbiku woon na pour yomb cee dugal lislaam moo tax ñu yomba dugg ci lislaam waaye bi ñu duggee ci lislaam nguur gi tàmbale buur yi commencé xëccoo nguur yi ñu commencé nag jot ci alxuraan di ci daggi xaatim di ci defi laawaan di ci caaxaan ak yu demee noonu ba Baay Muhammadul Xayri Jaxate nettali na nee na am na ci buur yi koo xam ne laataa moo falu doomam ju jigéen la ñu jël sacrifié ko nga xam ne dañ ko yeew ba mu ne ngodd yaramam bii la ñu futti ba mu set di ci bind ay alxuraan xaatime ci moom la ñu ko bind ba mu fees yaram wi nga xam ne bi ñu noppee ndaw si daa faatu ñu jëlu kàmbu gas ko bu max ko ca suul te loolu moom la lislaam condamné woon waa Makka ndax dañu doon bañ doom ju jigéen alxuraan ne wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turaabi ala saa ma yaxkumun ne ñoom de boo leen waxee am nga doom ju jigéen ñu fas seen kanam mel na doom ju jigéen moo indi boppam wala sa soxnaa indi doom ju jigéen wala mel na du doom ju jigéen yàllaa koy joxe nee na ñenn ñi dañ koy téye waaye ñenn ñi dañuy rus yam ca ñenn ñi dañuy ànd ak moom dem gas suul ko di xalaat ndax dama koy suul wala dama koy téye rek te am gàcc ñu naan diw doom ju jigéen ji booba nag li taxoon wax nañu ne amoon na ay raison ndax xeex dafa bari woon te doom ju jigéen mënta xeex dañ koy jàpp jaam ñu naan doomi diw ji jaam la fee gàcce googu nag ñu bari wax nañ ne moom la ñu daan bañ ndax am na ñu wax ne sax daawuñu ko def selon jàngat yi ngiruk ñàkk ndax da ngay gis ku ñàkk koo xam ne doon na suul Seydina Omar ci ku woomal la woon waaye da daan wax naan li ma gën a metti day mooy sama doom ju jigéen ju ma mës a suul nee na maa ngi koy fàttali ko image bi di jug ci sama xel nee na damaa jàpp ci loxoom dem ba ca àll ba di gasu kàmb suuf saa ngi taq sama sikkim bi mu ma koy faxasal naan ma bàyyi si sikkim bi taq na suuf waaye bi kàmb gi noppee dama ko ca ba max daal di koy suul wan ko gannaaw nee na image boobu ba muy faatu nee na mës a jug cim xelam waxtu wu nekk da ko daan fàttali ko di ko naqarlu kon dem nañu bay njabaree alxuraan di ci rey nit waaye nag gannaaw ga nag ci la jàmbaar jii ñëw muy sëñ Tubaa loolu la sëñ Musaa Ka wax naan daanañ ko booleeg tama ak ay riiti mu des ca géew ba ndaw mu ruste tuuti ku jëm ndagaan téere ba lay yóbbaale ku jëm ngorom téere ba lay yóbbaale def comme ndagaan ku ko mënul di xoole mag ne jalañ daal ne xalili wa habib pudul ko nag moom mu alak na mooy tabib kon sëriñ bi noonu la ñëwee ak ñeneen magi réew mi ñëw fekk lislaam foofu mu nekk ci ruq bu xat colonisateurs yi dugg si ci réew mi
di fi tere njàngum alxuraan di naj lislaam ngir christianiser waa réew mi ñoom nag ñu def yitte ju mag a mag a mag a mag ci fexe ba tasaarewaat lislaam ci biir réew mi ba tey ñu jot ci. kon mbokk yi émission tey bi dañu ko doon tijjee rek ab introduction ci dugg si lislaam ci biir réew mi waaye jotaay yi di ñëw danañu jàll si ci kilifa yi réew mi ak rôle yu mag yi nga xam ne joué nañu ko ci tasaaroob lislaam ci biir réewum Sénégal. lu ci jub ñoo ngi koy sant yàlla suñu borom lu ci dëngit ñu xam ne ndongolu xeebul yi doon wax rek ñàkk a gëstu li muy wax moo doon juum ñoo ngi koy dogal bépp fóore di jégaluwaat bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.